xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ko l'Observateur interrogé le ministre de l'environnement et de transition écologique Abdourahmane Diouf moom mii day daan na nekk s'ériger en bouclier de l'institution présidentielle leader bu parti Awalé bii day nekk membre bu coalition Diomaye Président daan na adopté ab posture ferme face aux attaques personnelles visant le chef de l'État mi ngi dénoncé ab stratégie politique basée sur invectif. mi ngi estimé que nag daal ab contre-productif la mbir mi nga xam ne moo daal di am en réalité mu jàpp ne ñi nga xam ñooy inciter le président n'atteignent pas, ils insultent eux-mêmes ceux qui tentent de l'humilier ne l'humiliant pas, ils s'humilient eux-mêmes maanaam kon jàpp nañ ñu koy jéem a saaga seen bopp la ñuy saaga waaye ñu koy jéem a tamit humilier seen bopp rek la ñuy humilier moom nag jàpp nañ daal dérive yooyee day dépasser sax cadre débat politique classique waaye nag dafay relever rek li nga xam ne moo di ab forme d'irresponsabilité muy regretter kat nag daal yenn acteurs yi nag ñoom ñi day ñu ngi livrer en pâture un pays qu'ils disent aimer, contribuant ainsi à en tenir l'image auprès de l'opinion internationale. Abdourahmane Diouf nag daal relativiser l'idée de nécessaire fin des récréations, estimant qu'il n'aurait jamais dû y avoir de récréation. L'interlocuteur du quotidien Groupe Futurs Médias reste toutefois confiant sur l'évolution de la situation mi affirmé kat nag daal excès yooyee dina jeex par s'estomper. De même, les outrances cesseront par la propre déchéance de leur auteur et la République survivra. Loolu kon la daal di xamle tout comme chez Farba Ngom le domicile de Pape Malick Ndour ne désemplit pas. L'ancien ministre de la jeunesse moom mii day mi ngi jot ay balais incessants de soutien ñenn di ay personnalités yoo xam nag daal ñoom ñi ngi dem ci këram di ko seeti ngir day wax ne jàppale goo xam ne ñu ngi koy jàppale ginnaaw bi nga xamee ne defal nañ ko tamit ku mel ni Farba Ngom. Selon ces visiteurs nag cités par les Échos, le coordonnateur des cadres de l'APR s'efforce de faire face. Je suis innocent, je n'ai pris aucun franc des Sénégalais, ne cesse-t-il de clamer pour rassurer ses partisans maanaam daal nee na kon jëlul xaalisu benn Sénégalais te ku innocent la loolu yi lay xam ne ngir rassurer ay partisans am mu ni si c'est pour souligner qu'il n'a rien perdu de son savoir-vivre. Il admet néanmoins que la situation est loin d'être gaie, surtout après la décision de la Cour suprême ordonnant son placement sous mandat de dépôt dans le cadre de l'affaire Prodac. Ancien ministre bi nag jamono ji kon ñu ngi ko visé par ay allégations association des malfaiteurs, détournement des fonds publics et plus de 2 milliards de francs CFA ainsi que de blanchiment des capitaux.